nit kaso su fekkoonte ne mooy tax nit am li nga bëgg Diomaye du dégg président parce que Diomaye Macky Sall da ko fekk impôt domaine jël yóbbu ko ci kaso ba mu ko bëgg a yóbbu dugal ko ci chambre ba mu ko fa bëgg a dugal bàyyi ko fa 11 mois mu tëdd te pourtant amul ci moom li mu bëggoon parce que bi mu génnee pale moo fa dugg loolu ay njàngat la. comme nag da ngay ruube yooyu des fois est-ce que du ngeen gën a def attention parce que tey gis nañu ni jàpp nañu suñuy ndaw yoo xamante ni nii ay jàmbaar lañ ci xeex bi ci kàddu goo xam ni mën nañ ne tudduñu sax président waxuñoo benn tur mais li ma dégg ci wax dañ ne offense au chef de l'état lañ leen di toppee te nag offensé boo koy offensé nit day fekk nga tudd ko defe naa donc nag jàpp nañu daal xëy na peut-être intimidation mi ngi bëgg a am ci jëm ci patriote yow ban jàngat nga ci def ci jàpp làmmiñu daaru Oustaz Thieb ak Ndiaye Touba. waaw maa ngi koy ñaawlu bu baax a baax tam naqari ma lool nag muy teg giñ teg loxo Oustaz Thieb ak làmmiñu daaru ak Ndiaye Touba parce que dañoo nekk ci sax période màggal murid yëpp focus ci benn mbir nga jàpp ñetti xale yoo xam ne ñoom ñëpp Touba lañ dëkk loolu jàpp naa ne mënoon naa nekk ci beneen moment daal mais loolu dafay xaw a sax saboté suñu màggal loolu benn la ñaareel bi ci des mooy xale yi Ousmane Sonko dafa wax ak ñoom moytu leen ba ñuy moytu naka te moytu taxut a mucc parce que vraiment ñun li ñu gis ci vidéo bi nga xam ne moom lañ leen di toppee man damaa xamul bu juge bi demee ba jour bi ñu leen àtte ñu ne ko yéen kan ngeen doon ñaanal kan mooy warkat ñu ne Khoureychi Thiam lan la ñuy wax. waaw boobaa de xaw ma lu ñuy wax waaw parce que Khoureychi Thiam ni mu waree booy yooyu bu fekkee ñoom dañoo jàpp ne Diomaye la ñuy wax Diomaye wareewu leen noonu parce que Khoureychi moo doon ànd ak ñoom ñiy fanaan këram di añe këram di reere këram ku xam Khoureychi Thiam booy yooyu ñoo tax nga xam ko muy ñetti booy yi ñoom làmmiñu daaru ñoom Xudóos ak ñoom yaay Fatima ñoo waa feeñal yi rek ñoom Kayre ñoo jël Khoureychi 2023 la ñëw ci Pastef wala boog fin 2022 waaw parce que xam naa ay parce que man 2022 lañ xamante fin 2022 ñaari at fi mu toll noonu booy yi ñoo ko fa tollale su leen bàyyee da leen a wor léegi suñ ñee ñaan ñi ngi ñaan yàlla lafañ ñaa ngi ñaan yàlla gumba ñi ngi ñaan yàlla dee kan ngeen di ñaan yàlla ki ñu wor mais kan moo leen wor booy yi li ñu leen wor ci at mii dafa bari bu leen jékki-jékki na diw la waxam voilà ak di li ñaan yàlla tamit fan laa non man sax dama gis ni procureur pour man voilà niveau bi dafa wàcc daal waaw tuddul kenn daal man daal vraiment suñu demee daal ñu ne leen yéen kan ngeen doon waxal ñu ne Khoureychi Thiam xanaa na Khoureychi Thiam moom yàlla boo ko offensé nag procureur autosaisir nag man daal rafetlu ma ko vraiment jàpp googu daal jàpp naa ne man ak tooñ mi ngi ci te loolu nag wax dëgg yàlla depuis Bassirou Diomaye falu ba tey loolu day am ci waa Pastef Assoura Fall jàpp moom veille tabaski lañ ko jàpp Assoura jàppoon nañ ko non bu ko jëkk sax ba jëkk ba nga wax ci Macky Sall nee nga da nga koo saaga Macky Sall nekkatul président bi nga koy saaga kon citoyen simple la dafa war a ñëw porter plainte benn saaga wi yàgg na ñu toog ba mu yàgg benn waaye jékki-jékki rek bi ngi mel ne ma demoon jël sa benn vidéo rek relancé waat ko ñu gis ne délit la rek ñu daan ne ay ci ñëwal te moment bi nga ko ciy topp yow Macky Sall nekkul président nga xam ne kenn porté wu ko plainte teguñu ko fenn nga jàpp ko ci bi mu ñëwaatee jamono bii mooy jour bi ñu ma doon jéem a arrêté ñu ne sëlay ma lay nga jàpp ci jamono tabaski bi biñ ci jógee defe naa ne tey jii ñu ngi nii ñëwaat nañ jàppaat làmmiñu daaru Ndiaye Touba ñoom ñoo njort ne lii lay wax rek mais mënuñoo affirmer ne diw ngay waxal. waa léegi loolu yàlla parce que ki war rek kan moo war. léegi dama am jàngat bu ma ci def Cheikh Bara bu fekkee ni ñi jël vidéo bi dañ ne président lay waxal kon xanaa président moo war. moo dàq war Sénégal waaw moo dàq war Sénégal pour man ñi ne président lay waxal sax ñooñu ñoom ñoo joxoñ ñoom ñoo offensé président waaw parce que ki dàq war Sénégal rek lañ wax yàlla na la fañ nga daan ne mën ngay waxal kon bis bu set nit wax nga xam ni kii diw lay waxal waaye loo ci mën mais ba pare dafa am cas contraire mais Sonko moom dañuy tudd turam jaar fu ñaaw te du mujj fenn léegi yow lan gisoo ni Bassirou dafa ci teg tànkam fi Macky Sall bëggoon fi Macky Sall tegoon tànkam pour intimider patriote yi xam nga man bi may wax Macky Sall moo gën Diomaye du tey
man ba ma ko seetloo xam ne kii bu fi defoon 12 ans yi fi Macky Sall def moo koy ëpp ay dérive du tey man xam naa ne li Macky Sall sañ rek Diomaye sañ na ko waaye damaa jàpp ne war naa jàng ci li dal Macky Sall tey jii atum 2022 non 2022 sax Macky Sall defu ci lu garaaw luñ mën a wax mais atum 2023 ku ko ma xoon Macky Sall kaay ma xaaj sa alal yëpp te dindiwaat ko effacé ko nga xam ne kenn dootu ko xalaat mu jox la ko parce que 2023 ci la Macky Sall tas parti opposition bi nga xam ne moo ko gënoon a sonal leader opposition mu tas parti tëj leader opposition ba dàq élection yi barricade atte ko fi atte boo xam ne kenn àndu ci 80 nangam personnes faatu ci li ëpp ci ñi dee ci 2023 lañ def maanaam dérive yi ma lay wax yëpp Macky Sall ci 2023 la ko def kooku ko mënoon a fayaat ne ko jëlal sa xaaju alal ji te nit ñëpp yàlla supprimer xalaatu nit ñi ba li amoon 2023 kenn dootu ci gën ñëpp fàtte ko mu nangu kon donc Diomaye mi ko defagul na xam ne Macky Sall mi defoon loolu lu mu ci réccu dong la ci jële ay fu mu bu sañoon loolu kenn dootu ko waxati te fu mu demit ku ko gis xalaat ko kuy wax ak moom wax ko lu mu wuti balaa koo am loolu ñëw yàqu kon moom mi defagul na xalaat loolu voilà loolu rek laa koy wax. maanaam na xalaat loolu waaye nag man dama gis ni Diomaye Faye dafa bëgg a faire peur aux patriotes. ba tax na Ousmane Sonko sax am na yu discours am yu bëri ci jam fan yi barki démb rek moo ci mujj. mu ngi alerter patriotes yi di leen wax ni nañu moytu mais nag moytu tamit. te nekk ay citoyens nekk suñu réew. démocratie may ñu war a am. droit à la parole. mais tamit nañ waxante dëgg loolu est-ce que nit mën na ko. waaw non xam nga Sonko boo gisee muy wax patriotes yi moytu leen xam na ne ay xale ko topp te xale yi dañoo bëgg li ñu nekke te dañoo sañ maanaam li ñu nekk jaral na leen daal. deretu xale day tàng. jaral na leen man tey bu ma gisoon ñoom laa mi ñu daar wóor na ma ne li leen dal mettiwu leen quoi parce que ci lim leen jàll. ndax jaral na ma ko wala jaraluma ko tey jii am na ñu jaar ci gaal ñëw ci benn dëkk xam nga liñ doon def metti na wala nga gis kuy yanuy saako mais da lay jaral daal affaire mbir bu la jaralee lu la ci metti du la ci fekk. léegi nag maanaam intimider patriotes yi loolu moom xam na ne kenn mënu ko mais ci la ne de. non mënu ko bu ko bëggee mënu ko parce que nit ñi ragaluñu loolu mooy première. bi ci des mooy li ñuy def ñoom xam nañ yan conséquences la àndal te pare nañ ko seen biir bopp bi ci des mooy ndax liñ bëgg bu ma leen intimider da leen ko dul jaralati soo leen intimider tamit jaral na leen ko parce que xale yi 80 morts yi xaritu ku nee ngi ci rakki ku nee ngi ci. billaay wallaay amu ci kenn ku nga xamante ne tey da nga ne diw dee na ci arrière naa wala diw tëj nañ ko ci arrière naa ñun ñi ñëpp dañoo demoon kaso dafa tax ñu arrière ci combat bi. loolu bu ko bëggee tamit du ko am dafa fekk nag nit boo demoon ba ñuy rey bañ lay bëgg a rey yuuxu gi nga yuuxu xam nga ne du moo lay sauver mais da nga koy def pour defal sa bopp. buur en général boo tàncee ba ci miir bi moom dafa jàpp ne léegi day delluwaat ci kaso jàpp naa ne bu fekkoon tëj nit kaso mooy tax nga am ci moom li nga bëgg Diomaye du nekk président. mais moom dafa teel a sës si miir bi. moom 2 ans rek la fi defagum. tëj nit kaso su fekkoonte ne mooy tax nit am li nga bëgg. waaw du nekk président Diomaye du dégg président parce que Diomaye Macky Sall da koo fekk impôt domaine jël yóbbu. yóbbu ko ci kaso ba mu ko bëgg a yóbbu. dugal ko ci chambre ba mu ko fa bëgg a dugal. bàyyi ko fa 11 mois mu tëdd te pourtant amul ci moom li mu bëggoon parce que bi mu génnee palais moo fa dugg loolu ay njàngat la yoo xam ne da ko war a xam ay tëjaatee dal ci kaw nit ñi. wallaay xoolal ay gàcce yooyu lay wàññil dong la ak ay problème mais mënu laa jëriñ dara te du teree nit ñi moom heure buñ xëyee di gën a def vague di gën a topp liñ bëgg nit ñi moom liñ bëgg mooy jëlee Diomaye ci bopp réew mi teg fa Ousmane Sonko te seen bëgg-bëgg boobu gisuma ci àddina lu Diomaye mën a def ba du am voilà. yow loolu nga gis. amul mi ngi mel ne nga doon jéem a defi pexe pour màggal gi du yegsi mënoo téye jant bi mënoo téye weer bi mënoo téye géej gi buus. yàlla dafa am loo xam da koy dogal ba pare yow mënoo si dara. léegi kon yow li nga gis mooy Diomaye Faye jamono ji li muy def amul benn impact bu mën a am ci benn impact amu ko benn xoolal nit ñi ak booy nguur gi muy tiitaroo ak Mimi Touré naan ko yaa yor force de l'ordre yi yaa yor ordonnateur des dépenses lu ne mu ne ko yaa ko yor yaa yor yaay chef suprême des armées magistrature bi yaa ko géré yooyu doole yooyu yëpp waaye boolewul ci yaa yor peuple bi. waaw te peuple moom le pouvoir appartient au peuple. loolu nga wax lépp peuple moo koy joxe. te le pouvoir appartient au peuple. waaw peuple moo ko jox loolu Diomaye bu du woon peuple bee du am loolu muy wax. waaw mais jay yooyu ñu doon jay Macky Sall Cheikh Bara
nga gisaat ñuy jay les mêmes jay Diomaye nga gis tamit muy poser les mêmes actes yu Macky Sall doon poser. moom kay liñ naan même sang yi même saint yi maanaam même jay yi même ñi doon jay même niñ ko doon jayee niñ doon jayee Macky Sall lañ koy jayee ñi ko doon jay ñoo koy jay.